Cheikh Ibrahima Ciss ne alhamdulillahi may santat yàlla mi am mboolem lu baax te du jeex yàlla di rahmaanu ndutu yu qad ibtida shi'ran di sàkku ngëneel tay ñaan ñu def ko ku sax di mbor mu dul daanu ma dellu dénk fi hit sa bopp ak sama kem nuy wut lu baax di ko def ta jaamu rahmaanu ma dellu dénk fi hit sa bopp ak sama kem nuy wut lu baax di ko def ta jaamu rahmaanu lu teenu bàyyi duniya ta jublu laaxiratan ta bàyyi jëw ak dox di waxtaane ñi daanu Cheikh Ibrahima Ciss ne lu teenu bàyyi duniya ta jublu laaxiratan ta bàyyi jëw ak dox di waxtaane ñi daanu taxal ci jub foo tollu jaamu yàlla kem la nga man gëm yàlla lii ko ci sax xam naa ni doo daanu ku am sa mbër ma nga naw takkal ko jajja yu wér ndem nar nga muy ub guddeeg bëccëg te du daanu ay jajja moo gën si mbër ndax dooley neen bërewul koo gis mu tàbbi ci géew su jajjawul daanu tey jajjakat nekkul di laar mbaalu mel ni ki pas ab laar du faj lefta ay pas-pas du tee daanu jub moo di jajja ju wér ñaareel ba teggin yu doy ab yar akum xel ku yor leen konte doo daanu Cheikh Ibrahima Ciss nee na jub moo di jajja ju wér ñaareel ba teggin yu doy ab yar akum xel ku yor leen konte doo daanu wéyal tabul xeebe soo dee xeebe kenn du la naw kuy weyta doo xeebele ngay mbër mu dul daanu maam Cheikh Ibrahima Ciss ne يغني عن الثور والقرآن قرأ خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الحلق يا من جدهم بدأ خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الحلق يا من جدهم بدأ خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الحلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن حوة ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن حوة ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن حوة ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما حوت ما حتنها خل حرب من درر بجاه أفضل من إله لجأ الله من كل كريم أكرم من أمهم هذا له تكرم أسلم له كلك عن إيماني ولازم الإحسان للرحمن واجحوا بسكر بلا كفران تكفى حسابهم مع النيران واجحوا بسكر بلا كفران تكفى حسابهم مع النيران واجحوا بسكر بلا كفران تكفى حسابهم مع النيران الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمسكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوحد من شجرة مباركة زيتونة لا صرحية ولا عربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاكم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره الأصيل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Serigne Ababacar Ciss yal na fi yàggat ànd ak wér ñun ñëpp yal nañ fi yàggat ànd ak wér yal nañu guddi gi yal nañu ci dugg bismillahi rahmaani rahim nu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàgg ko teena lool ci barke Sidina sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Thiam am kaddu
yi mu ci tëftale rek li ñu noppee ñu jox sëriñ ma ndax guddi gi dafa xaaj fi mu ne ndax tardement bi tuuti waaye nag loolu yëpp ci mbiru machine la yàlla saa borom sottal ñu ko ak jàmm sàll bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla ku indaale bàkkaar yàlla na ko yàlla faral di ñaan yàlla ku indaale ñàkk yàlla na ko yàlla jox. man de li ma jàppoon mooy ku dëkk Njaay boobu day waroo tëdd ci kaw lal li ma jàpp daal mooy tey jii ñun ñëpp ñun waa Njaay bopp yëpp kenn warul tëdd ci kaw lalam tey ngir bis bi ndax borom bis bi ki ko tàmbali woon daara yi fi taal ak ñi fi jàngal ba ñooñu jàngal ñeneen ba ñeneen ñooñu jàngal ñeneen kenn mënu koo lim jàpp naa ne man mii maag samay morom yaakaar muy Tuuba waaye sëñ Bay yàlla na ko yàlla may wér yàlla may ko jàmm yàlla yàggal ko ci xilaafa gi mu ànd ak sunu Baay Moor ak njaboot bi topp ci ginnaawam yépp liñ ci def ren rek bu déwénee yàlla nañu mën lu ko ëpp daraje Seexul Xadim. Ki ñu àndal nag mooy Assane Mbengue ñoo jóge Dakar ñëw bi mu ñëwee yàlla dogal ñu soxla ko Dakar mu delluwaat comme moomul boppam te daa jiite mbooloo su fa ñuy sàkkoo xam-xam Guèye Ciss ànd ak soxna yële ñëw ci turam di ñaan yàlla guddal fanu sëriñ bi nee na keroog ba mu bàyyi fii sax bu doon raam dina yegg si waaw sëñ Mbay dañ koy bàyyi ak yàlla. mënoon naa mel neneen waaye dafa oyof di joxe cëram lépp lu mu am dafay joxe waaye nag yàlla na ko yàlla yëkkati guddi gi ñu fi daje nag ki nu yaakaar tey ak ëllëg gindi nañu baree bari. dañ daan wax bii gàmm ko ci rafet maa la jur ku ci ñaaw yàlla na faat Seexul Xadim ñëw ni leen kenn du gàmmoo noonu masha Allah aleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah masha Allah masha Allah am na yàlla guddal fanam boo demee Tiwaawoon bi ñuy tasaaroo Seexul Xadim mu ni taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi istiyaadil millati lil mulisi maasam nee na gàmm bii ngeen di def day du noonu tëgg sabar jaxasoo góor ak jigéen ba bët set kenn ku ne ñibbi te gàmmu Serigne Touba nee na comme niñ ko defee nii ñëwee di woon ne gàmmu bidaa la boo xoolee yàlla moo njëkk gàmmu yàlla ci boppam moom moo ko tànn ne mooy ngën ci bindeef ngën ci bindeef boobu mu doon yàlla wane na ni moom mooy ngën ci bindeef amul fenn foo koy natt ba doo mën a d'accord ci li yàlla wax waaye nag ki weddi na soo weddi nga waaye yàlla won nañu nees yonent bi mooy ngën ci bindeef Seexul Xadim ñëw gën ñu wane mooy ngën ci bindeef muy suñu mag mi baax yëpp bind nañ ci moom maam Maodo yaa layal qarubati qaala durru fi rajabin summa almunaadi yunaadi li muslim fay
su fekkente ne da ngay naan lamp yi ñoo leer bu dul woon leer ñoom Makka lamp yi du leer Sëriñ Tuubaa ne min nuurihi kullu nuur saa si yi bisana nuuru nujum nuuru samsu wal alami jant bi ak weer wi muy weer bu am fukki fan ak juróom leer ga muy leer ba nit ñi naan ak a leer bu dul woon leeru Seydina Muhammad du leer jant bi nga xam ne bu génnee fépp lay leeral yàlla ne nee na leeru Seydina Muhammad moo tax jant boobu di leeral kon xanaa umpale ko waaye mooy ngënti bi def loolu moom ku ko werante ku nekk da ngaa weddili yàlla te ku la weddili yàlla safaan ba nga jëm yaakaar naa ne ñun ñii toog di gàmmu gëm nañ ni moom mooy ngënti bi def sallallahu alayhi wa sallam mu ngi woote ñaar fukki at ak ñeent fukki at la wax bi ñëw ci moom mu woote 23 ans muy 63 ans moom la Seydina Muhammad dund yaakaar naa ni ñaar fukki at ak ñett yooyu risque mu risque amul kenn koy dugg ci histoire am ba nga mën ci génnee histoire bu toll ak histoire Seydina Muhammad amul 23 ans mu xare fi xare yi fi xare def fi lépp ba lislaam taxaw ba tey jii lislaam bi continuer te day continuer ba ilaa àddina ci ñaar fukki at ñett 10 ans la def Madinatul Munawwar bi wax yi bi ñëwee 13 ans la def Makka 10 ans mu def ko Madinatul Munawwar gis nga Madinatul Munawwar parce que nangu jël na ci lu bari ñun njaay bopp bii mooy suñu dëkk fii lu dëkk ñu xatal ñu ba ñu dem ndogal ñu xatal ñu ndogal ñu jóge fa dem Luxus waa Luxus di teeru Seydina Muhammad yataala al barru alayna min saniyati wada wajaba sukru alayna mada alidayda ñooñu ñoo xam kan mooy kii sa kër baay xatal la sa kër nijaay xatal la nga génn gàddaay yi ci dëkk boo xam ne mën nañu wax ne sax bari loo fa ay mbokk ndegam am nga ko fa ñu ne la nag léegi teraanga bii kenn waru koo génnee dëkkam waaye ñi fa yàlla yóbbu de xam nañ ni teral ku baax rek lu baax rek ngay am nee nañu boo demee Madina mun a war dem Màkk wala nga dem Màkk dem Madina di nga xam ne ñii ñoo nangu woon ñii ñoo bañam kon guddi la boo xam ne ku yàlla mayoon tey wér gu yaram tey waruloo tëdd ci kaw la da nga ko war fanaane ba bët set ndax li lay war ma dugal la àjjana jar na bàyyi sa nelaw yëpp toog di màggal guddi gi ba bët set boo xoolee ba muy gane si àdduna moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na àdduna meloon tumuraanke woon loolu ci mbaax moo tax ñun góor ñi bu ñu santee yàlla yéen ñu war a gën a sant yàlla wala ñoo gën a sant Seydina Muhammad ndax jigéen ci arab yi dañ doon wax naan jigéen dafay yàq xeet ba dañ daan gas jigéen ñi di leen suul gàttu xel mënta weesu loolu yow jigéen la jur ngay suul jigéen bu yàggee jigéen ñi jeex kenn dootul juddoo ci bu dee nguur nga yaakaar sa nguur yàqu na parce que bu nit juddul koy gouverner doo gouverner kenn Nabil Moustapha yàlla wàccee ko ci kaw suuf Serigne Touba mu ngi naan ihwaanu kisrul sadaa fii xaawa xabdaru fi xasan kullahu fattaxwa naxa samal mukarram nee na buur bi nga xam ne dafa noonu woon maamu Seydina Muhammad Abdul Mutalib keroog leeru Seydina Muhammad moo dugg ci biir saal ba tojat ay mëbalam mais diggante Makka ak Medina lu fa réer boo xoolee nga gis ko ci guddi ga dafay mel ni jant boo xamante ne bii jant boo xam ne dafa leer boo xamante ne bii lu leer ci kaw suuf mën nga koo gis ngir gane si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu gane say àdduna loolu ñun ñëpp ñoo ko moom parce que Sénégal dafa fees dell ci beew fees dell ci xeebaate
xam nga nga judd sa waajur juróom benn weer ñii ne ñeenti weer mu génn àdduna sa baay ñetti weer lañu la ëmb mu génn àdduna sa maam génn àdduna ñu ni pour mu am xam-xam mu dëgër il faut que jigéenu kaw moo ko war a nàmpal jigéen ñi ñëw di wut si ay xale pour nàmpal leen ñëpp dem ci kër borom doole yi tànn xale yooyu dem yóbbu leen ñu ni pauvre bale kenn du ko yóbbu te mooy defar jamono yàlla nu yàlla musal ci xeebaate Alimatu Saadi ba mu ñëwee ak mbaamam bu yooy ba fekk Seydina Muhammad kenn jëlut parce que ay waajuram amuñu mu daan ne kii laa bëgg ngeen jox ma ko ñu ne ko ah say morom day ñëpp ñëw nañ fi waaye dañ ko fi bàyyi mu ne moom laa bëgg jox leen ma ko keroog la woon nit ñi ne kenn du ko jiitu bi ko ndaw si jëlee teg ko ci ginnaaw mbaam mi lànk dóor mbaam mi lànk ba mu ko tegee ci kanam mbaam ma dab na ñi nga xam ne ñoo ko njëkkoon a ñëw jël doomi borom barke yi yóbbu leen Alimatu Saadi ba mu yeggee këram lépp luy béy wala luy xar boo amee doom sa soow du mën a jeex mujj gi këram moo gën a naat mbaamam moo gën a naat yaramam moo gën a naat mu nekkaat xale jekkaat rafet ngir lan nàmpal gi muy nàmpal Seydina Muhammad kon ñi doon xeebaate anañu kenn ku ne bëggaat nga jëlaat xale bi kenn ku ne soxla nga jël xale bi ndax teraanga bi nga gis yàlla na yàlla musal ci xeebaate kon Seydina Muhammad noonu la ñëwee ci jamono ba libéré doomu aadama yëpp kenn ku nekk mu wax la ne lii mooy sa cër ci àdduna bi mu demee ba woote mu réew ba gis nga Seydina Omar doom bu am 13 ans nga yóbbu ba ci àll ba suul boobu ci jamonoy jaay yi la ba muy gas pax ba doom jaa ko yër di fomp sikki moom naan ko papa sonn na jël xale bi dugal ko ci biir pax ma daal di koy suul kon mënuñu fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënuñu ko fay mukk ci àdduna ndax doom ju jigéen bu fekkente ni ku am doom ju jigéen suul jabar sax bu amee doom ju jigéen jëkkëram sax da koy gert lu tax juruloo doom ju góor mu ñëw daal di leen xamal ni doom ju jigéen kat moom moo mën a tax kër naat ndax boo amee doom bu jigéen mu mën sëy ñu maye ko mu fondé fa famille àdduna mën a continuer ay gis nga jamonoy jaayi léegi keroog ba mu jógaloo ci Seydina Muhammad moom Seydina Omar dem na ba nga xam ni soo tuddee lislam rek foog nga tudd Seydina Omar ngir dëgg kon yéen jigéen ñun war nañu sant waaye yéen war ngeen sant Seydina Muhammad moo tax loolu amul damay wax ni nga dem ci sëriñ nga ni ko ñaanal ma ñu ne ah nit rek la war laa ñaanal wax naa ko sama mag ji toog Moodu Siis ma ne ko ku ne ñaan amul dañ laa ñaanalu sallallahu alayhi wa sallam am na benn xare bu mu doon dem muy xandal bi mu demee ba préparé ko magi naa fexe ñoo jël njaboot bi yëpp gàttandu leen ne bu leen dem bu ngeen demee da ngeen di faat ndax kii dafa dof xeex boo xam ne xamuloo foo koy teg jàpp xale yu bari yàq seen xel ba xale yi kenn nangootul ànd ak Seydina Muhammad bi mu génnee dem xare ji yàlla ni ko di nga gañe xare bi waaye soo delluwaatee nga ko naa fekkee dañ la masawu te ànduñu ak yow keroog ba mu ñëwee ni ko yàlla waxee noonu la amee
ba mu ñëwee ñu gas nga ko ñu wax dañoo amul jot waaye yow amuloo jot mais yaa ngi ñàkkaloo ñeneen jot loolu mooy naafeq moo tax yàlla ne innal munaafi fi darkil asfali mina naar nee na naafeq mooy jiitu sawara yéefar dëkk caaka bi ñu ñëwee wax loolu yàlla wàccee aaya ci sura Tawba yàlla daal ne Seydina Muhammad wala tusalli ala ahadin minkum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi yàlla nee na mu ngi giñ ci moom boppam ne ñii bu ñu faatoo boo leen jullee boo demee ci seen xabru boo leen jullee ñu taxe boo demee seen xabru ñaanal leen ñu taxe ak li ñu def lépp kon ku ne ñaan amul kay dañ laa ñaanul waaye bu ñu ñaanal ba ñaan gi nangu xam nga ne ñaan am na mu ni boo demee ci seen boo leen jullee ñu texe boo demee seen xabru nga ñaanal leen ñu texe parce que dañu weddi yàlla ak yonent bi yàlla moo ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghayb téere bii de ku naan mee mbaa kuma rek da ngaa wet njub la téere bi indi laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghayb nee na yéen jullit yi da ngeen gëm kumpa lu mu sedd da ngeen jóg fexe ba jaamu yàlla di góorgóorlu ci def lu baax te lépp ragal ma rek moo tax ngeen koy def te ragal koo gisul defe naa mel na ne amul sens gisu leen ma yàlla nee na yow jullit bi maa ngi lay tàgg ci loolu rek communication bi dafa expliqué yow rek nga exploité ko di jaamu yàlla di def lu baax di wax lu baax ñu dig la sawara ak àjjana yëpp nga gëm ko di ko préparé bu ëllëgee nga mën a taxe mu ni maam beneen kuréel boo xam ni mooy yéefar yi xatama allahu ala qulubihim wala samihim wala absarihim ndekete yàlla buy attaqué du attaqué bët yi ndekete xol bi lay attaqué parce que xol mooy gis mu ni bët yi duñu gis waaye nopp yi duñu dégg waaye kese naa xol yi ba leer du dugg seen xol mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen waar wàcci leen ba ëllëg gis nañu dëgg lànk nañu beneen kuréel bi gën a garaaw mooy naafeq mu ne yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir wa maa hum bi mu'miniina yuxaadi'uuna Allaha wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun ñoom gëmuñu waaye dañ lay weddi loo yàlla ba yow sa gëm yàlla da ngay dégg sax sa gëm yàlla du dëgg yàlla nee na bu ñu yemoon ci seen ñàkk gëm rek dañ mel ni yëfar yi waaye ñoom dañu gëmul ba pare di weddi loo ñeneen moo tax yàlla ne ëllëg yawmal qiyaama leen di xaar ndax dañuy jaxasoo ak jullit ñi ñu seppi leen ci biir jullit ñi innal munaafiqiina fi darkil asfali mina naar ndax leen jiital ci sawar boobu caata bi yéefar kon yow miy jullit gëm yàlla yàlla tàgg la waaye bul fexe ba yàq sa bopp bul yàq sa bopp bul tuutil sa bopp jaamu yàlla nangoo liggéey loolu daw ñu ñoo ko moom jaamu yàlla nangoo liggéey gëm sa bopp boobu xale yi di wax ku ci deful leen gëmoo sa bopp li la yàlla defee ngay doomu aadama jaamul yàlla nangoo liggéey loolu daal la ñuy dénk ndaw ñi di dénk soxna yi ñu góorgóorlu ci kër yi ndax yonent yàlla Isaa kat waajuram dafa wax ni du dugg ci néegu jigéen du dugg ci néegu jëkkëram ba tooñ yàlla ba bu ëllëgee yàlla attaque moo dem sawara kon sëy tuutiwul yàlla ne li nga wax dëgg la ci yow dinaa la may doom joo xam ne day juddu tey wax tey jigéen rek moo am loolu yéen rek yéen a baax yaayam moo tudd Xannata baayam moo tudd Ali Ibrahima yaayam moo jaayante ak yàlla ne sama doom ji bu dee góor la kon war ngeen xam ne góor la jigéen yemuñu bu dee góor la dinaa ko yóbbu ci néegu yàlla bala mu liggéeyal yàlla yàlla ne ko li nga ëmb jigéen la wa laysa zakaru kal unsaa innii sammaytuhaa Maryaama wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim li nga ëmb jigéen la waaye jigéen ju laab lay doon jigéen ju baax lay doon jigéen ju mën a wattu boppam lay doon ba mu gën a see àdduna muy jigéen mu daal di ko yóbbu ci néegu yàlla ko muy rootal jullit ñi di la seen jullikaay di def lu baax ba ragal yàlla fekk ko ca mu ngi dugg ci néegu borom këram ba bu ëllëgee yàlla atak mu dem sawara waaye ñi sàggane sëy fan lañ jëm soxna yi sàggane sëy fan lañ jëm
Mariama yàlla moo ko tànnal boppam ne moo gën ci jigéenu àdduna yi Mariama dem ba ne du dugg ci néegu góor pour mu tooñ borom këram ba bu ëllëgee bu ñu ko àttee mu dem sawara yàlla may ko doom joo xam ne tey la gën si àdduna tey la wax kon sëy du caaxaan yàlla nañu yàlla fekk la déwén yàlla nangu ñu leen ci jàmm maa ngi ëppal ndax li ñu ma joxoon leen leen ëppal waaw kon ñu ngi ci guddi Seydina Mohamed guddi la boo xamante ni bii guddi gi yiw la Serigne Touba nee na boo jëloon sa café nga tàngal ko rek joxe ko mel nga ni ñi xeex Badar ak Badar bi mu mettee junniy doomu aadama ak ñetti téeméer fukk ak ñett muy weeru koor tàngaay bu méttee métti keroog yàlla toogal na leen sax ngir bëgg a dalal seen xel yàlla ñu yàlla fay saaba yi 313 ak 1000 personnes ñi jàng tey jii bu ñu multiplier kenn ku ne defe naa ñeent ak kenn yàlla dalal seen xel ci ni am na ay malaaka yi sax yu wàcc jàppale leen waaye yàlla nee na du benn malaaka yéen rek yéen a ñàkkeem seen jumgu yàlla ak bëgg lislaam moo tax ma jàppale leen Serigne Touba nee na boo jëlee yàpp wala nga jël café wala nga joxe benn dërëm ci guddi tey gii nee na yàpp ñi xeex Badar ak ku ne ni yéen a yem ci yàlla ñu guddi gi nga màgg ña ko weddoon yëpp tey ñu ngi màggal tey te suñu ñaari mag ñu baax ni wala suñu mag ñu baax ñi nekk Sénégal yow wan nit ñi ni gàmmu mën na la du bidaa mën na la dugal àjjana boo demee Arabie Saoudite bi ko weddoon sax ñu ngay gàmmu soo demee Maroc ñu ngay gàmmu foo dem ci àdduna bi ñu ngay gàmmu Seexul Xadim ba muy gàmmu tubaab bi da koo tàmbaleel benn këyit ni ko ñeent fukki nit wala fanweeri nit gàmmu bi bu ci benn nit tegoo rek foofu lañ ko war a tëj kaso li tax tubaab bi libéré gàmmu kon nga war a xam ni sunu mag ñi sonnoon nañu ngir bëgg bi ñu bëgg yàlla bëgg feeñal seen mbëggeel ak yàlla tubaab bi ne du fi amee tubaab bi ne du fi amee li nga yor soxla woo man li ma yor soxla woo lan moo ñu war a boole mais li ko yàlla sant ko tubaab bi gàntal te kenn du ko fi defee am ku ñëw fekk lim bi tubaab bi wax ni loolu mooy lim bi war a déglu gàmmu bi tey ëpp na góor ga ba mu ñëwee ni jàpp góor gi daal la koy tëj góor gi fexe ba rëcc bi bët setee mu fekk Seexul Xadim toog ci njaareem mu ni ko démb de man maa ëppoon ci gàmmu bi tubaab bi dàq ma jàpp ma waaye fexe naa ba rëcc mu ni ko kon doo sama taalibe ñaata at laa ànd ak tubaab yi góor ga daa delluwaat ne nañ ko tëj ci kaso boobu mu faatu keroog na tubaab bi dindi décret bi daganal gàmmu keroog mu ne yow doo sama taalibe parce que boo doon sama taalibe doo rëcc mukk parce que yaa tooñ mu delluwaat ci tubaab bi ne nañ ma dugalaat fi ñu ma dugaloon démb ba ma faatu bi ñu ko leeralee li mu wax la tubaab bi dindi décret bi ne mën nañu gàmm kon man yàgg nañu gàmm xam nañu kan mooy Seydina Mohamed xam nañ ko topp nañ ko ba lu ne ñu am ko ci loolu ñu am ko ci xam nga taasimu bi sunnati ba mu koy woy ba muy woy jës bul gulëb booba foog nit boo koy bàyyiloo dara foog nga jàppaloo ko dara kon gàmmu mën na laa dugal àjjana bu fekkente ne def nga ko ni ñu ko santaane
jàpp naa ne ni ñu ko santaane ni ñu ko defee nii noonu lañ ko santaane kon ki jàppale Seydina Muhammad moo na jigéen la soxna Xadija jigéen la jigéen ñi ana jigéen ñi xanaa dañuy solo mu ngi bëgg a guddi ana jigéen ñi ana soxna yaa ñu ngi defoon waaw ñoo war a fees tànk bi de ndax tànk bi yéen soxna yi yéen a war a ëpp góor ñi ci tànk bi ndax Xadija moom moo jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jàppale jafe xam nga jël nit di ko liggéeyloo di ko fay sama doom yu bàjjen defe naa du ma defal loolu de jël jigéen di ko fay embauché ko di ko fay jël nit embauché ko di ko fay dem ba nit kooku nga ne moom nga bëgg a seen bariwul ci suñu jamono ji de bariwul ci suñu jamono ji de man maa lay jox sama marchandise ngay jaay ngay jël sa bénéfice di ma jox nga dem ba ne man nga bëgg a sëy di nga ci dégg lu ne soxna Xadija noonu la dafa Seydina Muhammad ñeent fukki at Yonent bi am ñaar fukki at ak juróom may nañ ko ay soxna am na juróom-ñeenti soxna waaye Xadija moo jur juróom-benn doom yi Maariyatu Xiti moo jur Ibrahima kon jaayante boobu murid yi di wax ku ko def rek yàlla dina la fay képp ku jaayante sa biir néegu sëy rek yàlla dina seddal soxla te jii suñu jamono ji jigéen ju am ñeent fukki at rek ñu ne dootul am doom Xadija ba muy sëy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñeent fukki at Yonent bi am ñaar fukki at ak ñett ñaar fukki at ak juróom. yow nee na ma da ngay ñëw mais da ngay dellu si waat alxames waaw léegi boo ñëwee si kon soxna yi am nañu cër ci lislaam ki njëkk a rey jigéen la ki njëkk a jël alalam def ko ci lislaam jigéen la kon yéen jigéen ñi desu leen ginnaaw sëñ Ba koy wax léegi lu ngeen bokkul du neex lu ngeen bokkul du jëm kanam ndax lu ngeen bokk da ngeen koy jëmmal ba loolu ñëpp gis leen ci ngeen jàpp ko bu dëgër loolu du mën a dellu ginnaaw ci kanam rek la jëm xëy na ñun góor yi ñooy jàpp ñuy dellu ginnaaw waaye jigéen lu mu bokk lu nekk na nga sëñ ci kanam la jëm. Sëriñ Assane xam nga lan moo tax yàlla boole Seydina Muhammad ak Xadija xam nga bi malaaka bi ñëwee muy Jibril di indi wax yi bu doon xale bu ndaw lañ ko boole xale ba mën naa tiit Yonent bi tiit ba Jibrilu dem ba mission bi tardé yàlla may ko ku mët ku am xel muy soxna Xadija bi Jibrilu ñëwee dafa dindi musóor bi Jibrilu dem expérience boobu xale amu ko lu mu def rek moo gën bu ko mayoon xale ni ñu mayee soxna Aysa ci 13 ans bu doon 13 ans yooyu lañ ko may muy soxnaam su njëkk mën na am mission bi tardé ndax moom Seydina Muhammad ndegam moom moo tiit rawatina ku am 13 ans wala 14 ans mais Xadija dafa dindi musóor bi Jibrilu dem ba mu musóoree mu ñëw mu ne ko kii ndawal yàlla la yàlla du la boole lu lay tiital te aaro ira bi mu ko doon fekk di ko yóbbul xéwal bu doon xale du ko mën muy yéeg ci kaw montagne ak ay xeer di yóbbul Seydina Muhammad xéwal kon yàlla lu mu def rek boo ko seetloo moo gën ndax Xadija am na expérience yàlla dogal na am na teraanga yàlla dogal na am na xel yàlla doog koo booleeg Seydina Muhammad bu doon suñu jamono ji ñu ne Assane de ki mu takk magam la waa Njaay bopp mën nañu koy wax ay ati at waaye bu fekkee yàlla daf ñu reyloo Yonent bi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana kon su ko defee nit ñi war nañu xam ne li mu def war na ko def ndax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moom la ñuy roy te moom moo ko jëkk def 25 ans 40 ans kon jigéen am na solo ci lislaam ummu yàlla ñu njëkk a rey ci lislaam Xadija mooy njëkk a jël alalam investir ko ci lislaam soxna yi na ngeen jàppale seen borom kër yéen a ngi ci sax waaye góorgóorlu leen Xadija daf daan bàyyi ba 2 heures du matin
dem ci mbeddu màkk yi ne lan moo tax ngeen bañ Seydina Muhammad soo waxee raison yi tax mu may la xaalis ne la kii bu baax la jàpp ko dafa ñëw ngir indi fi lislaam boo xam ne kenn ku nekk day yem ci li mu moom kenn bañ a tooñ mu dem ci ñi ko bëgg mu ne lan ngeen gis ci bëgg ko mu ne dañ koo bëgg rek ngir yàlla mu yëkkati xaalis may leen su fa jaaree ña ko doon sànni xeer kenn dootu ko sànni xeer jigéen noonu lay jàppalee borom këram waaye su manqué xorom rek soo jëndee xorom nga dem ci teen ba wala robinet ba nga wax ko fa kon jàngale Seydina Muhammad kon bàyyi ko su déparo waa teen ba yëg ko loolu bu leen ko def ku koy def ku ne na ko bàyyi ah yàllaa ñu royloo yonent bi de ak waa këram Xadija teraanga bi mu am da koo jóbbal Seydina Muhammad ne ko loo soxla def jël loo soxla defal kon sa borom kër li nga koy jàppalee mooy kër ga yéen ñaar yéen a bokk njaboot bi yéen ñaar yéen a bokk lépp kon loo def si kër gi jarul wax waaja ba mu la dëkkee indi la ba tey mu ngi def buy wër di ko wax de ku mel ni Saliou Thiombane dina ko ne bul wax loolu mooy li ñu sant ñu ne ñaari xuloo ñu ne xuloo bu amee ci kër bu dee mën nga àtte sëy bu dee joxe la ku góor gee tooñ waaye bu dee ndigal la soxna saa tooñ bu dee bul génn bul dem bul nangam soxna saa tooñ waaye bu dee joxe la ñu ne ku góor kaa tooñ kon góor mooy joxe waaye nag yéen ñaar ñëpp yéen a bokk njaboot bi soxna Xadija loolu la jàngale woon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf jërëjëf Thiombane xam naa ne dama laa bett sax waaye nag taabal ji ku ma fi jox micro rek war nga fi wax ndax loolu ci xam la bokk yàlla sa borom defal ñu saadatu daare yi ndax nii la ko yàlla dogalee gàmmu nga gàmmu gi yàlla yàlla guddal soo fan jërëjëf Thiombane sëñ Mor